Assalamualaikum téléspectateur Pro Baye Ass rawatina ñuy safoo di salaan expert en couple ak seen xarit grand-père Baye Ass xoolal fi ma génn tey xam nga kan moo ma sañseel Arc-en-Ciel Couture Arc-en-Ciel Couture nekk Sam Notaire suñu xarit Baye Niass yor ko di safoo Pro Baye Ass duñu sataan duñu bëggee moo ma ne grand-père expert bu ne maa lay sañseel chaque expert maa lay solal man ku bëgg ñëw bu rafet bi sama gars yi nag Europe yow laay wax ñoom bu sëñ Assane gars yi bëgg nañ ci ku ci bëgg rafet modèle bu rafet bi rek Arc-en-Ciel Couture ngay ñëw chez Baye Niass Sam Notaire Guédiawaye As tey nag ñu war a waxtaane expert en couple xam naa ne suite la woon mariage caste la ñuy waxtaane mariage caste gis nañ épisode 1 bi gis 2 bi nañ gis conséquence bi ci ku jigéen ki waaye Baye As balaa maa dem foog ma remercier waat groupe WhatsApp bi ñoom soxna Maay depuis Italie su ma ko limee lim naa jigéen ñëpp soxna Sophie depuis Suisse lim naa su ma ko limee lim naa jigéen ñëpp waaye Serigne Cheikh Bousso Italie aussi suñu xarit la bu ma ko limee lim naa góor ñëpp suñu Assane Ba ñu ñëpp maa ngi siyaar As ku ñemee dañ laa déy te dañ ñëw dee fi mu nekk nii partenaire yi taxaw nañ pour jàppale ñu ku ci mel ne Arc-en-Ciel Couture moom pare na nee na ma pare naa te As pare na du ci mën kese de Pro Baye Ass yëpp lay jëflante ci kàttanu yàlla ku bëgg modèle bu rafet yaa xam góor nga wala jigéen ñëwal fii ñu defal la ñaw pour rafet pour taaru macha allah As xam nga nu may def damay dugg jëlaat mesure en attendant nga dawal vidéo bi après ñu waxtaanee mariage caste Pro Baye Ass ak sa xarit grand-père jël ree tuuti nag bu ko defee sama xol di sedd yaa saa yi si jàmm si mon cœur est-ce que xam nga ni lépp lu góor di wër ci jigéen mu ngi ci yow te lépp loo xamante ne rek war a nekk ci jigéen gis naa ko ci yow fu neex sama wax ne yaay sama uru ay sama damaa gis oiseau rare bi mu doon seet ba tax na bébé dama jël décision takk la ndax bëgg naa nekk góor bi nga xamante ne mooy jiitu ci yow ndax góor bu nekk loolu lay ñaan ba amee sa soxna nga njëkk ci moom te man sax damay ñaan njëkk ci yow li nga wax yëpp dégg naa ko pareeguma pour sëy dégguma la de jigéen bu nekk dafa ñaan yàlla toog këram ba góor fekk ko fa proposé ko mariage mais man dafa fekk ni li ngay wër ci man lépp mënuma ko pareeguma ok mais yow yaa ngi ci dara de. ah mais gis nga de daa mel ni sama ko ngay toppatoo de. toppatoo bu yam rek toppatoo bu yam rek. sa kanam dafa triste mbaa jàmm. ah non du dara sa xarit laa doon waxtaanal léegi sax d'ailleurs proposé naa ko pour mariage. ah loolu deex na. nee na du sérieusement. gis nga njaga ana yow yaa koy comprendre ndax problème yi mu jóge ku ne xam na ni dafa metti yow yaa koy jàppale bu baax épaulé ko soutenir ko te man xam naa ci moom loo xam ne bu ma duggee bu ma waxee ak moom lépp lu mu jàppoon dina ko bàyyi. da ngay damm sama tànk naa ko damm kay
yaa ma ko gën a xam yow ànd dem xamoo lu xew man lay xamee lu xew yow tamit yow la moo tax Njaga proposé la mariage nga bañ ah yow daal nga ne danga bokk association maa lank bañ a sëy ne dangay dëjju toog fii rek yow xanaa dangaa nopp sa kooku ba tey dangaa nopp Pape ba tey waxu Pape bu ko fi waxati dégg nga li ma la wax boo bëggee suñu waxtaan neex man pour man kooku dee na sax. léegi yow bu nekkee nobatoo Pape lan ngay rejeté Njaga Marème Njaga nee na dafa bëgg ma nekk jigéen boo xamante ne ci man lay njëkk te yow xam nga li fi nekk. waa ana pourquoi pas nga woo ko mu ñëw toog ngeen waxtaanee li fi am mais Njaga nit la boo ko expliquer dina comprendre Njaga bëgg na la yërëm na la te jàppale na la man de gis naa ni boo ko woowee wax ak moom dina la dégg. Marème awma leen lu may expliquer te man classe Njagay dañ may niroo góor ñi nga xamante ne buñ la takkee fekkuñu ci yow dara duñ la mës a suturaal man ci sama bopp maa suur góor sama liggéey mooy sama jëkkër. sa fayda gi ma tuutlu sa fula bi ma fule sa sakki. partenariat bu am solo lañu defal ñoom vraiment ñu nekk ay professionnel gis ni ngeen liggéey matériel bi ngeen fi indi ak taxawaay bi ngeen am donc ñu am plaisir parce que ñun dañ fi nekk pour ñëpp donc ko wax habillement da ngay xam ne doo am benn cible kese donc dañu ciblé góor jigéen tout le monde te gis nañ ni seen vraiment chaîne bi am na doole macha allah di ñaa ngi koy suivre donc partenariat bi nekk partenariat bu am solo ñu ngi ciy gis avancement te fas yéene nañu aussi mu continuer ba ñu dugg si biir acteurs yi tout le monde di leen habillé wala ne gars yi carrément dañuy def ñëw góor ñëw jigéen ñëw xale ñëw mag et bien voilà dañuy def lépp quoi. jërëjëf Baye pour ñu nekk Europe parce que fan yu bëri Europe lañ nekk. bu ñu bëggee ñëw nan la ñuy def. waaw Europe moom miin nañu ko trop wax dëgg yàlla parce que déjà on a beaucoup de clients là-bas ñu ngi liggéey ak GP dañuy livrer partout dans le monde partout en Amérique en Europe en Afrique partout donc ku ñu woo rek ci WhatsApp bi 77 420 82 76 wala kontaan ci ñu chat Baye Niass Arc-en-Ciel Couture da ngay am modèle yu bees yi tout le temps soo commandé ñu ñëwaat la livré la ba mu egsi ba sa kër incha allah. ñoo ko seetaanandoo élément bi gis nañ ko ba tey ci mariage Castelao ñu gis conséquences yi mu andi seetaan nañ premier épisode bi ngeen gis ni mu mel deuxième épisode bi gis nañ ko ci conséquence ci ku góor ki waaye troisième épisode bi conséquence ci ku jigéen ki la damay retourné waat que ni parfois bëri na ay jigéen ñi am seen àdduna yàqu na à cause de góor parce que chaque fois ma gis ki nga xam ne daf ma naan man bëggatuma mbëggee dutuma ko dund sama àdduna parce que cas yi moo tax primo secondo mooy confiance borom vis-à-vis de son mari ki ko war a takkaat ba tey da koy sóoraale parce que bu ñu fàtte ni aussi au Sénégal abstinence daf ci baax maanaam takk la nga nekk jànk daf fi am solo parce que suñu tradition la donc le fait que mbëggeelam tooñ na ko posé ko ba mu joxe boppam loolu mu joxoon boppam tey moo ko andi lii parce que góor gi nga ne ko carrément sama àdduna yëpp mooy takk la nga seen ma mais aussi ma nekk góor bu njëkk ci yow mais il faut ñu xam ne aussi joxe sa bopp la ma waxoon rek du mbëggeel désir sexuel la obsession la nañ ko bàyyi jigéen bu ko ci def na nga ko bàyyi bàyyi as moo waxaat ci mariage tas ñàkk njariñ gi mu ñàkk njariñ mooy ko dama koy jàng man nit ku ne Sénégal dëkku diine la bëri ay tarixa yu fi nekk su may jàngal damay jàngale ci tarixa ma bokk man fi ma bokk muy waa kër Sëñ Tuubaa la as xam la ci Baay Ñas jàngale parce que mosoo dégg ñu ne Baay Ñas nee na géwal ak géer
tëgg ak yooyu war ñu sëy seen biir mosoo dégg Sidi Hadji Malick wax ko mosoo dégg Seydina Limaamu Laay wax ko mosoo dégg Serigne Touba wax ko damay wax ci taarix fi ma bokk muy waa kër Serigne Touba laa Serigne Touba soxna doomam bu jigéen may na ko Serigne Mahmoud Mbegere te ab uude la woon jënd doom may ko Serigne Mahmoud Mbegere te ab uude la woon léegi yow bu dee taalibe man gis naa ki nga xam day woote taalibe Serigne Touba toog jël ay kaamilam teg di jàng sol baylaat boo duggee ne ko sa doom laa bëgg mu ne duma ko may kuru tëgg parce que moom tëgg la kon boo nee gëm nga Serigne Touba waxoo dëgg man maa wax loolu dee gëm nga Serigne Touba wala gëm nga Seydina Mohamed nit ñëw bëggante sa doom l'islam tax leen dugg charia taxaw ñoo dañuy jaamu yàlla ngay du fi am kon yow gëmoo ni ko doom mais Sénégal il faut qu'on arrête nañu arrêté góor ñu bëri ñi ngi yàq ak ñi ngi yàq dundu jigéen ñi taxaw ñu la xam ne kel bii nii tey ba tey loolu day des intact ci boppam ba tey loolu day des ci boppam dañ ci moom il faut gars yi ñu comprendre xam ni mariage caste amul njariñ fii moom no comment wax ci du bari li tax wax ci du bari mooy seetaana ndoo nañ ko wax naa sama point de vue dama ko tënk ci charia ak ci l'islam ak ci kenn ku ne bu ne Sénégal dëkku diine la dëkku l'islam la kenn ku ne am fi nga bokk fa nga bokk ñoom waxuñu la ko ndax quoi que soit kenn ku ne am na ko yaakaar mooy li ma wax léegi ki ñu sañse dañ koy remercier di ko gërëm muy Baye Niass Arc-en-Ciel Couture moom slogan benn slogan la am muy l'élégance au fil du temps l'élégance au fil du temps chaque instant da ngay jongoma li jigéen ñi naan jongoma chaque instant da ngay jongoma da ngay gën di coofe yàlla moo dogal loolu ci moom ciseau moom fa tabarakallah ci loxoom la nekk moo tax ñu wax suñu fan si nekk Europe ku ci bëgg commander rek numéro téléphone bi mi ngi koy affiché léegi mi ngi koy affiché ci écran bi boo ko xoolee boo ko woowee moom Baye Niass na la ñawal ñaw bi nga bëgg dina la ko ñawal te doo ci am benn problème góor comme jigéen a jongoma yi si groupe bi yëpp ñu nekk Europe ñëpp ku ci bëgg commande boo ko woowee mu commandé la ñawal la yónnee la ko parce que moom loolu nekk moom daal li mu bëgg daal mooy ñëpp ngeen jongoma jigéen ñi ku ci jongomul kenn du la nopp góor ñi ku ci coofewul kenn du la bëgg donc jeex fexe leen bëgg seen bopp rek as dañ ne woon Pro Baye As ñëpp la fi nekkal ñu constaté ni carrément bi groupe bi taxawee ba léegi chaque fois ñu jot benn cas bu bees benn problème bu bees maa fi waxoon affaire boisson énergétique yi baaxul as dañuy waxtaan benn cas bu am solo muy ndoxum siti li muy def muy leçon du jour as ndoxum siti da lay tere am doom ndoxum siti day andi impuissance sexuelle ci góor am na jigéen ñi am na nit ñi nga xamante ni seen ndoxum siti nu lay manifesté wu ñii seen xar-xaru tànk lay manifesté wu ñii seen loxo lay manifesté wu ñii seen nañ ma baa seen kanam day génnee heure di law di dem loolu fekk yaa ngi koy am doo wér ndoxum siti du wér def nañ ci jàngat parce que je parle en connaissance de cause xam nañu ndoxum siti garabu tubaab kese du ko faj donc koy mélange ak garabu olof pour mën koo faj ñi ngi ci gëstu ñi ngi ci gëstu xam naa prochaine émission nañ leen wax remède bi andi bu tax remède bi nga xam ne boo ko utilisé ndoxum si dina la wér dina la bàyyi ndax lu lay teree am doom lay andi ay infection sexuelle am na jigéen ñi nga xam fu ñu toog dañuy wokkatu loolu moo nekkoon mariage caste fin épisode nag parce que bii ñëw ci beneen épisode la ñuy dugg waaye as du ma tàyyi di gërëma Baye Niass Arc-en-Ciel Couture nekk Sam Notaire Guédiawaye jàpp na ci combat bi dañuy jàpp ci combat bi ñu koy remercier di ko gërëm as tegal numéro bi ci kaw ku bëgg modèle bu baax moom delloo ko boo ko woowee rek mu def la nga jongo ma fa tabaarakallaahu ñaaw du gor waaye bu la sañsalee rek nga jongo ma fa tabaarakallaahu as kontaan nañu ba beneen numéro expert en couple ak seen xarit grand-père